abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur partager leen na ci ñëpp jot lien yi nay jàll na kër yu bari waaye fi ne ba la nga am 1000 ni may sonni te kat kay fecc ka way buy fecc way buy pare rek 44 000 topp ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين فتبارك الله mbokk sifur seen chaîne bi di Alquran TV fu ngeen man di nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu tedd bi di nuyoo lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu fa tabarakallahu ñu fas yéene ñëw rek dellu si ànd ak yéen si seen waxtaanu bés bi tabarakallah ñu ngi woon ak yéen ci thème bu ama am solo te moo di xusnul xuluq rafet jikko fa tabarakallah kon xam naa dañuy ñëw rek tàmbale ci fi nga xam ne fa lañ tegoon sunu baram si sunu waxtaan wi weesu fa tabarakallah sa Mam Mansour si Balqawmi Mam Mansour ibnu Cheikh Seydi El Hadj Malick radiyallahu ta'ala anhu tabarakallah mu ngi doon wax ne wa tahhiril qalba min hiqdin wa min hasadin wa kulli wasfin zamimin bayna aqrani kuffa lisana wala tutliqhu dha hadarin an ightiyabin namimatin wa buhtani an saqi jiddika shammir wajtahid abadan wala takun dha tawanin fi'la hayrani wa hasibin nafsa fi dunya muhasabatan qabla alqiyamati tarbah duna khusrani fa tabarakallah tey nag dañuy dem ca xilaasu zahab tabarakallah sa maam Cheikh Seydi El Hadj Malick dañuy jàngal jikko yi nga xam ne moo doon jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi waxoon ne innama bu'istu li utammima makarim al axlaq nee na woon sama borom daf maa yónni ngir ma ñëw matal tedd ngay jikko yi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi tabaraka wa taala di ko tagg ko ci wa innaka la ala xuluqin azim tagg ko ci jikkoom ju rafet ne ko yow daal yaay borom jikko ju rafet sa maam Cheikh Seydi El Hadj Malick nag dañuy jàngal sallallahu alayhi wa sallam ana nan la jikko woowoon mu ne ñi wa laysa xayrul wara yajzi bi sayyi'atin yaafu wa yasfahu safhan an musiihimi bokkoon na si jikkoom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi war kaa roy sa jikko jooja borom bi tabaraka wa taala ne laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana moo di ne moom yonent bi wa laysa xayrul wara déet gën ci mindeef yajzi daan fayantoo bi sayyi'atin lu ñaaw sallallahu alayhi wa sallam daawul fayantoo lu ñaaw nga def ko lu ñaaw mu delloo la lu ñaaw loola sallallahu alayhi wa sallam daawul ko def ñu ne ko Maodo ana yonent bi lan la daan def mu ne yaafu da daan jéggale moom yonent bi wa yasfahu muy dummooyu tabarakallah tooñ ya nga xam ne moom lañ koy tooñ di leen jéggal safhan ak dummooyoog jéggal an musiihimi walis seeni yu ñaaw yu bon yi nga xam ne moom lañ koy def tabarakallah jammul hayaa'i famal azra'u tudrikuhu fi xidriha wa umurul barri fi zamami moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama Maodo nee na jammul xayaa yi bokkoon na ci jikkoom mooy kers jammul xayaa yi ku bëri woon kersa la nee na sallallahu alayhi wa sallam ku bëri woon kersa la famal azra u déet xëy je sax tudriku di ko jot fii xidire moom samaam Cheikh Seydi El Hadj Malick kersam gu bëri nee na jigéen joo xam ne tabarakallah ndaw la tabarakallah nga xam ne sax amagul jëkkër sëyegul di am nga xam ne maanaam amagul jëkkër sëyegul mu nga gis maanaam nu muy amee kersa tabarakallah moom ndaw su jigéen soosu dabul sallallahu alayhi wa sallam ci kersa jammul xayaa yi ku bëri woon kersa la famal azra u déet xëy ja tudriku di ko jot fii xidriha wa umurul bari nee na mbiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal lépp fi zamami aji nekk la tabarakallah ci
diggu doomu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay mbiram lépp digg doomu la moo taxoon mu waxoon ne xayrul umuri awsatuha ba tey bokk na ci ay jikkoom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yaruddu man ammahu min xaajatin billuhan kamashtaha aw bi maysurin min alkalimi sama Maodo nee na yaruddu daan na delloo moom sallallahu alayhi wa sallam man képp koo xam ne ammahu jublu na ko min xaajatin ngir ak aajo biluhan ci ay may nee na képp koo xam ne ñëwoon na si sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir da nga am aajo am soxla bëgg mu faju nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana yëkkati ay may yu am solo may la kamashtaha comme na nga xamee ne noonu la ko foytoon noonu la ko bëggee aw bi may suurin wala la nga xam ne aji jàppandi la tabarakallah min al kalimi ci ay kaddu ku ko jublu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir aajo mu jox la ay may comme na nga xamee ne noonu nga ko bëggee tabarakallah wala bu fekkee ne fekkoo fa lum la mën a jox dana la wax ay kaddu yoo xam ne mooy dàq sax lam la waroon jox tabarakallah noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meloon ñu war ko roy itam sa jikko jooja tabarakallah nit bu ñëwee wax la soxlam boo ko mën a fajal ko bu fekkee ne mënoo ko fajal nga wax ko ay kaddu yu neex tabarakallah mu dem waaye nit ñëw wax la soxlam nga gis nag man nga kaa fajal sax nga gis ñoo xam ne dañ lay fajal sa soxla ba noppi daal di la weer far bu fekkee ne daal mën nga kaa fajal ko tabarakallah boo fekkee ne amoon loo ko jox nag nga wax ko ay kàddu yu rafet rek mu seeti feneen noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def ba tey tabarakallah sama Maodo ne bokkoon na si ay jikkoom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa yatruku nafsa min jimil xisaali miran ma laysa yaani wa iksaarin min anniami tabarakallah sama Maodo nee na wa yatruku daan na bàyyi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an nafsa bakkanam min jimil xisaali ci ñetti jikko yi miran weerante ma laysa yaani ak loo xam ne du jëriñ wa iksaarin ak bëril min anniami ci alal nee na sallallahu alayhi wa sallam bakkanam daf ko daan bàyyiloo ñett yi weerante daawul nangu di ko def moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax weerante baaxul sama Maodo wax na ca tabarakallah zajrul qulub ba ne iyyaka al mira fa innahu ila charri da'aun wa minhu jalubu maa ngi lay wattandikuloo weerante ndax dafay xëcc jëmee ci ay day bijji ay moo tax sallallahu alayhi wa sallam da daan bàyyiloo bakkanam weerante ak lépp loo xam ne amul njëriñ daf ko daan sori moom yonent bi ak dëkkee it def sa yitte muy dajale alal kese sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan bàyyiloo bakkanam bokk na ci ay jikkoom sama Maodo ne wala yuzammu ariban la yuayibuhu kadaka awratahu almuxtaaru lam yarumi wala yazummu daawul ŋàññi moom yonent bi ariban kenn la yuayibuhu daawul ayibal kenn daawul ŋàññi doomu aadama daawul ayibal doomu aadama moom sallallahu alayhi wa sallam kadaka naka noonu lam yarumi wala nga ne kadaka naka noonu almuxtaaru ku ñu tànn ka sallallahu alayhi wa sallam lam yarumi daawul sàkku awratahu awray jaam daawul topp itam jaam di gëstu awram moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul ko def wa kullu ma lam yakun yarju sawaba bihi yulihi sumtan wa safhan ayyama shamami sama Maodo nee na wa kullu ma lam yakun lépp loo xam ne nekkutoon moom yonent bi yarju di yaakaar as-sawaba payug yàlla bihi ca moom yulihi daf koy méngale sumtan noppi wa safhan ak dummoyu ayyama shamami gumu ci dummoyu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne tabarakallah yaakaarut ca payug yàlla daawul ko jege tabarakallah loolu daf ci daan noppi daf ko daan dummoyu loolu ñu war ko caa roy nag lépp loo xam ne boo ci nekkee amul benn njëriñ doo ci amee payug yàlla tabarakallah loolu jaam bi da nga koo war a sori tabarakallah ba tey bokkoon na ci ay jikko moom yonent bi sama Maodo ne xaysun taha majlisun kaanal julusu lahu lam yajlisan bi gayri zikri lam yaqumi sama Maodo nee na
kaana nekkoon na aljulusu toogaayam law di ko ñeel moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbooloo xaysun taha fu mu fi jaaxee rek majlisuñ jotaay sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwaan fekk mbooloo toog daawul ñëw di xuus mbooloo mi ne bërëb bële laa war a toog maa war a toog ci kanam mbooloo buñ toogaan bu ñëwee fa mbooloo ma yem rek fa lay toog moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabarakallah loolu itam ñu war ka caaroy waaye fekk mbooloo toog nga leen di jéggi di jaar si kaw seeni mbagg loolu tabarakallah du teggin du jikko ju rafet tabarakallah sama Maodo ne lam yajlisanna bi gayri zikri lam yaqumi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul toog mok te waxul bismillah daawul jug mok te waxul bismillah bu daan toog da ngay dégg mu ne bismillah bu daan jugit da ngay dégg mu ne bismillah kon nañ ko roy ci loola bul toog ci benn jotaay te waxoo bismillah bul jug ci benn jotaay te waxoo bismillah ba tey bokkoon na ci ay jikkoom sama Maodo ne wa kaana yaamuru hadha man yujalisuhu yassir lana iswatan ya rabbi fil imami xilmun wa sabrun xayaun wal amanatu majlisul karimi wa rafu sawti fihi xumi sama Maodo nee na wa kaana nekkoon na nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaamuru daan digal hada lii man képp koo xam ne yu jaalisuhu daan na toogaaleeg moom yassir yal na nga jàppandal la naa ñeel ñu yow yàlla iswatan ak roy ya rabbi yow sama borom fil imami tabarakallah ci mbir ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na nga ñu jàppandal daal yow yàlla ba ñu mën a roy tabarakallah jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama Maodo ne xilmun lewet wa sabrun ak muñ xayaun ak kersa wal amaanatu ak kóllëre ak kóolute majlisal karimi mooy jotaayu tabarakallah aji tedd ja di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo fa ñëwee tabarakallah kersa nga fay fekk boo fa ñëwee tabarakallah lewet nga fay fekk tabarakallah boo fa ñëwee muñ nga fay fekk wa rafan sawti yëkkatig baat fii si jotaayu gu yonent bi xumi ares na ko sa jotaayu gu yonent bi nga ñëw fekk fa tabarakallah ñuy wax ca kaw tabarakallah di coow loolu doo ko fekk si jotaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loola tabarakallah war nañ ko roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabarakallah kon xam naa sunu waxtaanu tey dañ koy yemale foofu lépp lu ci leer ci yàlla la lu ci dëng sun gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaha di wax in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur partager leen na ci ñëpp jot lien yi nay jàll na kër yi bari waaye fi ne ba la ma am mil ni may sonni te kat kay fecc ka way buy fecc way buy pare rek 44 000 topp ko